Ashabul Kahfi TV bu leen fàttee abonné te bu saale cloche notification yi ndax loolu mooy tax ngeen di mën a am bépp vidéo bi fi bàyyeekoo jaa ngeen jëf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبي الأمة وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد ñoo ngi nuyu mbokk yëpp di leen siyaare di jiite suñu yóbbi suñu kilifa suñu mag Alxaaji Gey ko siyaare bu baax di nuyu waa groupe bi di jégalu bu baax a baax nag si gëj a dugal waxtaan bi ndax danoo amoon feet si ginnaaw nekkoon nag dëkk ba moo tax daanaka jot gi taxutu mu bari foofu. tey nag suñu waxtaan nag dafa jëm ci li ñu tuddee beru ak jaxasoo mu ñaan ñu safaanante. am na ñoo xam ne ni si ay borom xam-xam yu baax danoo gënal nit di beru su ko manee am na ñoo xam ne tamit wax nan jaxasoo ba ak la sa aju si mbirum lor waaye dañuy njëkke wax tuuti su lu jëm ci wéet ak ci beru. Omar ibn al-Khattab daal wax ne na ngeen fexe ba yéen nit ñi ngeen di faral di wut ab cër boo xam ne day jëm ci wàllu beru maanaam fexe leen day am temps boo xam ne nii da ngeen ko jagleel seen bopp di wéet di xalaat. ki ñu wax Ibn Sirin nekk taabi'i bu baax nee woon na wéet ak di beru jaamu yàlla suñu borom la te ba mu yàgg nga wéet ci sa néeg wala wéet ci sa kër ngay xalaat sori nit ñi te xalaat suñu borom xalaat xéewale ni mu ne loolu jaamu yàlla la. xalaat kimtaan xalaat asamaan si nu ko bindee ak suuf si ak nit ñi ni leen yàlla seen boroom tàggatee ak nim leen sàkkee te xalaat bàmmeel ba te xalaat la ñëw si ginnaaw mu ne wéet gu mel noonu de jaamu yàlla la. ku ñu wax Fudayl nee woon na bëgg daal yàlla doy na si sëkk waaye wéttal tamit alquran doy na si sëkk waaye waare dee doy na si sëkk ñett yi daal koo am soxlaatu leen fekkee waare rek nga bëgg mu ne alquran mu ne dee doy na si sëkk mu ne fekkee wéttal rek nga bëgg mu ne alquran doy na si sëkk fekkee bëgg rek mu ne yàlla suñu boroom doy na si sëkk. am ko waxoon ne tamit kazalika ki nga xam ne tamit si borom xam-xam yi ku ñuy wax Abu Rabia dafa waxoon ne adduna boo si nekkee da ngay woor nan lay wooree adduna nag woor gi mooy lépp li nga xamee ne ak caaxaani adduna la wala bànneexi adduna nga daal di koy woor su fekkee danga bëgg a dogee ëllëg yowmal qiyaam sa àjjana kon faaw nga woor bànneex yi nga xam ne mooy bànneexi adduna ndax nit ñi moom boo leen beree rek sori leen rek mucc waaye doomu aadama tamit bu bàyyee ay bànneexam rek daal di mujj nekk góor gu léebut waaye bu wéetee bàyyi nit ñi rek day daal di mucc ci ëllëg nit ñi. am na ko waxoon ne tamit daal xikma rek fukki xaaj la waaye juróom-ñeent yëpp mi ngi nekk ci noppi waaye fukkeel bi mi ngi nekk ci beru bari lool looy beru ak wéet. ku mel ne Sufyaan as-Sawri ne woon na jamono bii mu ñu nekk jamonoy noppi la ak taqoo kër yi ndax boo jaxasoo rek jaxasoo ba dana la jural loo xam ne nii doo ko bëgg moo tax mënoo jamono bi ñu nekk jamonoy noppi la ak taqoo kër yi. kazaalika tamit Ibnu Abbas ne woon na jamono bii ñu nekk ne woon na bokk jotaay bi gën ci jotaay yi mooy toog ci sa biir kër nga fexe ba kenn du la gis yow tamit doo gis kenn wax na jamono mooy daal jotaay boobu mooy jotaay bi gën ci jotaay yi.
jëmmi nag beru boobu nag dafa am ay njariñ lool yoo xam ne ni mi ngi ci biir. bokk na ci njariñal beru dana faral ngay mën di wéet di jaamu yàlla suñu borom, waaye dana faral ngay mën di wéet di xalaat yàlla suñu borom, waaye dana faral ngay mën di diyaalante ak yàlla suñu borom. wéet googu tamit kasaake tamit dana tax ngay mën di wéttalikoo téere bi yàlla bi di alquraanu karim, ndax am na ko waxoon ne wéet laay maam kenn du mën a wéet lu dul muy wéttalikoo téere bi yàlla suñu borom, waaye wéet googu ak bere googu dana la mën a dimbale ngay wéttalikoo téere bi yàlla suñu borom bi. dana faral tamit di la dimbale lool ngay tudd yàlla lool lu bari lool, dana la dimbale tamit nga dund ci tudd yàlla suñu borom, waaye dana la dimbale nga faatu ci tudd yàlla suñu borom. loolu nag jaxasoo gu bari ak nekk ci mbir yi àdduna néew ma danga ko mën, waaye dana jafe comme ni nga ko bëggee, waaye li la mën a gën a dimbali ci wettaliku alquraanu karim tudd yàlla gu bëree bëri dund ci faatu ci bokk na ci li la koy gën a dimbale, bokk na ci li koy gën a may mooy ngay faral di wéet. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nekk xale bu ndaw tàmbali di wéet, fonk loolu wéet ci ñu didee jabal xaraa gi nga xam ne daana fa wéet, daan fa wéttalu ko yàlla suñu borom, ndax day am yu bari yoo xam ne nit bu ko bëggee rek faaw muy faral di wéet. imaam Junaydi nekkoon na tasaw yu mag a mag, nee na man de maa ngi wax ak yàlla diiru fanweeri at te yéen a ngi jàppe ne yéen lay waxal. loolu nag li muy wane mooy koo xam ne dafa lapp ci bëgg yàlla suñu borom, àgg foo xam ne nii amatul benn jot, amatul benn temps ku dul yàlla suñu borom rek, léppam yëngoom dalam wéetam gépp ci yàlla suñu borom la. foofu nag àgg na fa ba ne maa ngi wax ak yàlla diir fanweeri at ngeen jàpp ne yéen lay waxal. loolu li ko may mooy lab gi mu lab ci bëgg yàlla suñu borom ak wéttali ko yàlla suñu borom ba àgg foo xam ne nii géesatul kenn. dafa am koo xam ne tamit dana koy tuddee wala boog kenn ci jaam ko yàlla ku nit waxoon na ko waaye yow sa wéetaay bu metti bii ni ngay wéetee metti na de, mu ne ko man wéetuma de, mu ne ko man yàlla laay toogal, ndax saa yu ma bëggee yàlla wax ak man damay jàng alquraanu karim, waaye saa yu ma bëggee wax ak yàlla suñu borom damay julli. moo tax yow yaa jàpp ne dama wéet, waaye man wéetuma. ku ne wax Uwaysul Qarni nit da koo fekk mu toog mu ñëwul na ko man dama laa bëgg a wéttali ndax da ngaa wéet lool. mu ne ko gisuma kenn koo xam yàlla suñu borom di wéttali ko keneen ku dul yàlla suñu borom. Uwaysul Qarni ne ko gisuma kenn koo xam yàlla suñu borom di wéttali ko keneen ku dul yàlla suñu borom. ku ne wax Al-Fudayl neewoon na tamit bu guddi gi ñëwee damay kontaan lool ndax damay xam ne mooy waxtu wéet wax sama diggante sama borom, mooy waxtu diyaalante ba sama diggante sama borom. waaye nag bu suba gi ñëwee lool daanaka daal damay xaw a am mettit ndax li may ragal nit ñi di ñëw ci man ba di ma yàqal wéet ak diyaalante gi nga xam ne maa koy diyaalante ak sama borom. am na ko waxoon ne texe daal ñeel na ku dund fii ci àdduna dund ci àllaaxira. ñu ne ko waaw loolu ni muy demee dund fii ci àdduna, mu ne dund fii ci àdduna de kenn du ko tënk ci ay moyen wala xaalis wala ay dëkkuwaay wala ay warwaay, mu ne loolu du dund fii ci àdduna, waaye dund fii ci àdduna mooy di diyaalante ak yàlla suñu borom, di faral di wéttalikoo yàlla suñu borom, waaye di jël ay waxtu di wéet sa diggante yàlla di fàttaliku ak xalaat ak diyaalante yàlla, mu ne loolu mooy dund fii ci àdduna. waaye nag ak dëkkaaleeg yàlla suñu borom àllaaxira, kon dund sa àllaaxira mooy dëkkaaleeg yàlla suñu borom, waaye dund fii ci àdduna mooy diyaalante ak yàlla suñu borom. dañuy wax ne jamonoy banu Israël dafa am na koo xam ne daan mooy yàlla topp bakkanam lool, waaye nag moom dafa gis ne li muy mooy yàlla daal ay xéewalam li ñuy gën a bëri. bu dee wax ko Muusaa ne ko man maa ngi mooy yàlla di caaxaan, waaye nag maa ngi gis ne maa ngi gën a am xéewal, kon gisuma benn mbugal mu ma yàlla teg.
nee na yàlla wax yu Muusa mu dul Muusa di Isa yàlla wax yu ko daan ne ko na nga xam ne rocc naa si moom bànneex bi gën a màgg mooy bànneexu di yeelante ak yàlla suñu borom. kon bànneex bi gën a màgg si ab jullit mooy di yeelante ak yàlla suñu borom. kon da ngay gis ne kon àdduna li si gën a neex gën fee neex si ab jullit mooy di yeelante ak yàlla suñu borom. waaye du am waaye du lekk waaye du leen loolu nag tolluwaay la ni ko toll foofu nag day jàpp ne àdduna moom li si gën a neex mooy lekk naan alal sëy ak yu ni mel waaye ka mos lenn si suñu borom day xam ne di gën a neex si àdduna mooy diyaalante ndax diyaalante kooku qit'a min al janna laysa min ad dunya. moo tax benn borom xam bu ñu wax fu ñun ne woon na mbégte jullit ak bànneexam mooy di wéet ak di wéttalikoo suñu borom ak di yéelante ak suñu borom mu ne loolu mooy mbégte jullit ak bànneexam. kon boobu mooy bis njëkk si njëriñal wéet day tax doomu aadama bi mën a xalaat waaye di beru waaye nag di yéelante ak yàlla suñu borom. ñaareel ba tamit si njëriñal wéet dana la dimbale nga sori mooy yàlla lool ndax jamono ji ci toll nii nii baraane mooy yàlla yoo xam ne nii jaxasoo dana ko faral di indi lu mel ne jëw lu mel ne rambaaj lu mel ne ngistal lu mel ne gis lu aay loo war a digle loo war a tere nga noppi sax wala gis lu baax loo war a digle woo ko loolu nag ab jaxasoo dana ko andi muy yu jafe lool ci jamono ji ndax neewaana ku bëri ab jaxasoo fi nit ñi lu dul rek dana jëw wala boog muy rambaaj wala boog muy daal di gistal neewaana lool ku bëri ab jaxasoo sa yu mel nii du la dal. moo tax gaa yu baax yu tedd yi dañ daan bàyyi xel si diggante yàlla suñu borom lool ba li ñu tuddee tax maslaa si ay wax sa loo xam ne nekkul dëgg dawuñu ko def. moo tax ñenn si ñoom foo leen masaane laaj noo xëyee dañ fi nekk naan la maa ngi si jàmm dana la man dal xëy naa si dund guy wàññeeku ak bàkkaar yoo xam ne nii mi ngi dooleeku wala ñañ ñi ne la man de xëy naa si yiw waaye nag di sabab bi rek waaw xëy naa si yiw fekkee mucc naa si safara rek ma xam ne maa ngi si jàmm waaye li fekk mucc ma si rek jàppal ne man moom nekkuma si jàmm. wala nga wax ni ne ko noo xëyee mu ne xëy naa de xaw ma ba xam ngoon dana ma fekk suñ fi ngoon fekkee tamit xaw ma ba xam suba dana ma fekk nga xam ne ñoom dañ daan bàyyi xel baat yooyu ndax bañ gisal wala bañ wax dul dëgg waaye nag jaxasoo bu metti nag mooy waral dem ba ngistal wala jëw wala rambaaj wala wax ay baat yoo xam ne dëgg tax nga dem ba tàmmal ko sa bopp wala saa yu ne leen naka mbir rek nga ne lépp jàmm nga wala maslaa rek fekk ne tax peut-être la ngay wax tax du dëgg waaye xëy na jaxasoo bu metti bi ak nit ñi baaxoo gi nga ko baaxoo wax ci seen biir dem na ba tax loolu nga tàmb ko loolu tamit sàggante googu tamit ak yu sew yooyu tamit ab jaxasoo bu bari dana ko faral di indi ndax da ngay dem ba gis ñëpp di ko def nga jàpp ni dara di ko def. moo tax am na benn borom ko xam kenn ci saxaaba yi ko waxoon ne yéen a ngi def ay mbir jàppee ko lu tuuti lool sa ñun ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu rëy la woon bu ko masaan def rek lu rëy nga def waaye nag léegi bëri gi mu bëri seen i bët moo tax léegi ngeen di ko def suba ak ngoon te da ngeen ko jàppee tax lu ko raw. moo tax gaa yu baax yi dafa amoon kenn ku mos na romb rek dina ko waa yow naka la sa situation mu ne ko man de sama situation moom yéeme rek ndax koo xam ne mi ngi amee bor lu tolloog xaalis bu bëri ba pare amul njaboot. nee na waa ji daal di dugg ci këram génn xaalis bu bëri jox kooku ne ko fayal sa bor bi li si des nga jël ko kooku initié boo ko defoon mu ne bis naka tey nag du ma laaj te kenn naka la sa situation ndax ñoom dañ daan bàyyi xel seen diggante ak yàlla. xoolal sew boobu maa nit xëy suba nga ne yow naka la sa mbir nga ne ko wax ko dëgg na ko man daal fan yi amee naa ay bor lool
léegi nag moom ma la ko laaj nag dem jël xaay jox la ne la fay say bor ndax man maa la ko laaj comme que dama la ko laaj ba nga wax ma ko tamit man waruma see noppi ndax maa la ko laaj nga xam ne yu sew yooyu dañ ko doon bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax sa waaye nag ñun moom daanaka loolu moom du suñ problème ndax jaxasoo bu metti bi dama koy faral di indi. ñetteel ba tamit bokk na si njëriñal beru tamit dana faral nga mucc lool si ay xeeti fitna waaye dana faral nga mucc lool si ay xuloo waaye dana la muccal lool si ay détails yoo xam ne du wax yu am njëriñ ay xuloo ay jàppante ay dàggasante ay mbiijoo ak werante yooyu yëpp bis boo faral di bëri looy wéet dana la si dimbale ndax tamit jamono mi ngi ñëw dana dem ba nit ki ak alkoom day nekk ci loxol ay soxnaam wala loxol ay waajuram wala peut-être tax loxol ñu ko wax ñi nga xam ne ay mbokkam nañ ñu ko jege ndax dañu koy teg loo xam ne mënu ko moo tegoo ko ba farfaatoo sax kon loolu jamono bis dina ñëw jamono àgg foofu wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nañ ne mas naa wax fitna yi nga xam ne day am ci mujjug jamono moo tudd ci ayyaamul harj ñu ne ko lan mooy harj ñu ne ko lan mooy harj ya rasulullah mu ne bis dina ñëw ba nit tax dana toog ak nit di ko wóolu harj mooy nit di toog ak nit di waxtaan ak moom waaye wóolu woo ko jàpp nga ne bis boo jugee rek mboolem lu ngeen waxtaane fii dana ko génne sa marché ba yéen sasam nag nee woon na bu ngeen demee ba àgg si jamono toll noonu na ngeen dugg seeni kër tëj seen buntu kër na ngeen dugg seen kër te seen bopp te seen loxo dugg seen kër bu ngeen àggee si jamono boobu jamono boo xam ni koo toogal rek yaa ngi bàyyi xel li ngay wax ndax jàpp nga ne bu ngeen teqalikoo la nga wax sa mbedd ma lay fanaan loolu nag ñëpp xam nañ ne àgg nañ fa ci kenn wóolatul kenn koo toogal rek jàpp nga ne boo jugee rek peut-être li ngeen waxtaanee dana jëm sa mbedd ma yéen su nag ne woon jamono boobu bu ne ba àgg fan da nga téye sa bopp téye say loxo dugg sa biir kër waaye loolu lépp tamit ak wéet ak faral di bëri looy beru te watt na ko ab jaxasoo bu bëri dana la si dimbale ci yaa waxoon ak yaa defoon ak lu jëm si mbirum xuloo ak jàppante ak yu ni mel moo tax am na ko waxoon ne jamono bi dafa nekk jamono ju yàqu njiit yu ñu jiitee nekk ñu jeng moo xam si wàllum adduna wala wàllum diine nee na ku ne wax taawus dafa toog këram nangu te génn bi ñu ne ko tax doo génn mu ne jamono bi moo yàqu waaye ñi ñuy tuddee ay jiit moo xam si wàllum diine moo xam si wàllum adduna ñu daal di jeng loolu moo waral mu toog këram daal di beru jaxasoo wutul kenn am na ku ne wax Urwa dafa tabaxoon benn palais bu rafet dugg fa toog fa nit ñi fekk ko fa ne ko waa yow yaa ngi dugg sa palais bu rafet bi toog fi daal di bàyyi jàkka Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu tax Urwa ne man daal li ma gis mooy seen jàkka yi ay caaxaan la rek seen mbedd yi ay fo la rek seen marché yi kasaalika ay caaxaan la mbedd yi tamit ay caaxaan rek nga fiy gis moo tax ma toog sama biir kër ndax jàkka yoo xam ne buñ jullee ba sëmbal peut-être ñoo ngi wax ay caaxaan wala wax si deru nit marché yoo xam ne boo fa demee nit ñi ñoo ngi fo rek mbedd yoo xam ne nii boo fi dee dox ab safar rek ngay gis nee na loolu moo tax ma toog sama biir kër waaye nag loolu tamit ak beru ak wéet dana la ko may si safar yooyu nga xam ne bëri na lool si jamono ji waaye bokk na si njëriñal beru ak wéet tamit da nga faral di mucc si lori nit ñi ndax nit ñi moom yenn saa yi ñu lor la si jëw wala yenn saa yi ñu lor la si ñaaw njortu wala yenn saa yi ñu ñor la si ay tuumaal la wala yenn saa yi tax ñu lor la si rambaaj wala fen wala tax yenn saa yi tax ñu gis la ngay def dara la ngay def ñoom xamuñu dëgg mbir ma nu mu demee ñu tuumaal la si waxal la si ab safaan
waaye nag loolu nag kuy faral di wéet dana ci faral di mucc ndax kenn du ko mën a yóbbul waaye nag kuy faral di jaxasoo lu bëri sax mucc mën na di jafe moo tax Omar ibn Khattab nee woon na beru moom ki koy def da ngay am noflaay ci àndandoo bu bon kuy faral di beru di wéet am noflaay la ci àndandoo bu bon am na ku ne wax waaju baax nga Abdullah ibn Zubair dem na ko la moo tax dematul Madina mu ne Madina daal la nga fa gis mooy ku iñaan ak koo xam ne nii ci jamono boobu nag ci jamonoom maanaam li wax misaal nga la moo tax dematul dëkk bu mag rek nga ne dëkk bu sàngam daal jamono jaal tax yàqu na yàqatu goo xam ne nii ak iñaan rek la fa gis ak nit ñi kenn ku ne di mbébét di ñaan di mbébét sa morom mbugal sa morom musiba dal ku yàlla jox xéewal nit ñi iñaane la waaye tamit koo xam ne yàlla da koo teg ab safaan nga daal see kontaan daanaka jamono ji moom mu ne daanaka loolu la nit ñi dund moo tax dematul fenn ndax loolu la gis nit ñi mooy ku iñaan ku yàlla jox xéewal ñu iñaane la ku yàlla jox ak wér wala ku yàlla teg ab nattu si yow nga daal see kontaan wala tax ñu koy mbébét dëgg mu wéy seen mbir xol pour natt bu yàlla wàcc si yow bu wàccee si yow tamit am mbugalam ñu kontaan si mais loolu moo taxoon moom bu toog këram. am na ko waxoon ne nit ñi bu njëkk ba ay jàngo ay kii lañu woon bokk daa waxoon ne nit ñi bu njëkk ba maanaam noo meloon ne ay garab yuy faje waaye léegi rek nit ñi moom ay jàngoro lañ yoo xam ne nii benn garab mënu leen a faj mooy nag fu mel ne noonu boo nee ba àgg ci jamono jooju dawal nit ñi comme ni ngay dawee gaynde bis boo demee ba nit ñi toll foo xam ne noo mel ne ay jàngoro yu kenn mënul faj mu ne na nga daw nit ñi comme ni ngay dawee gaynde moo tax am na ci ñenn ñu baax ñoo xam ne dañ daan dem fekk benn garab daal fay toog ñu ne garab gi daal mooy àndandoo bu baax bi ndax moom boo ko waxee dara du ko siiwal tey jii boo tifli woon ci kanamam dana la ko muñal waaye tamit boo defoon ab safaan ci kanamam dana ko maanaam du mer waaye nag nit ñi moom melul noonu am na ci ñoo xam ne daan àgg ci yor seeni téere rek di jàng duñ teqal koog téere ba bu ñu waxee ñu ne téere bi daal mooy wéttal bi nga xam ne du la siiwalal dara du la siiwalal sa du génne sa secret am na si ñoo xam ni suñu masaane wéet dañuy dem sa bàmmeel yi rek toog fa waxee ñu ne àndandoo yu baax yaa ngi nii ndax du la siiwalal dara loo leen mën a wax fii lay yem gis nga rek ngir wattandiku rek ab jaxasoo boo xam ne nii ab safaan la leen jural kasaarek rek am na ko waxoon ne nit ñi daal bu njëkk ba danoo nekkoon am ñax mu amul dëkk waaye nag léegi moom nit ñi moom ay dëkk kese lan boo jógee rek mu jam la moo tax Sufyaan as-Sawri waxoon na ne soo mënee néewal say àndandoo na nga ko def néewal say xarit ndax de moom de dafa gis ne li ëpp ci la ko metti mi ngi jógee ci ñoo xam ne da leen a xam jege leen nekkoon ay xaritam ñooñu ñi ëpp ci la ko metti ñooñu la jógee moo tax mu ne soo mënee néewal say xarit ba néewal ko lool def ko moo tax am na ku waxoon ne ko loolu moo tax ngay beru gu metti gi mu ne damay bañ nit ñi jël sama diine te duma ko yéeg ndax nit ñi moom en général moom bis boo jaxasoog ñoom rek mën noo dem ba rikki sa diine sa doo ko yéeg moo tax mu ne loo man ci néewal àndandoo na nga ko def bokk na ci njariñal beru tamit dana waral tamit xemmem gi nga xam ne nit ñi ñoo ngi koy xemmem ci yow sa xemmem googu li ci ëpp di mbirum intérêt adduna dana faral loolu du am waaye yow tamit xemmem gi ngay xemmem nit ñi tamit su di ëpp di mbir nekk ci mbirum adduna loolu tamit dana faral du am ndax kenn du la suuraale ci dara kenn du la bàyyi xel ci dara kenn du la xam ndax nit ñi moom képp koo xam ne yaa ngi bëgg di leen servir di leen jox liñ bëgg da nga xam ne nit ñi ne waaw ñëpp seen xol sedd loolu na nga xam ne mbir la moo xam ne kenn mënu koo am fii ci àdduna waaw lépp loo leen defal tey buñ ne lee jërëjëf bu suba daan la xas waaye beru tamit boo ko dee def yàlla dana la muccal ci fitna
dafa amoon ku génn buntu këram taxaw gis ndeysaan benn bu doon jamono ji nga ne benn oto bu rafet romb ko lool ndeysaan xelam nekk si mu ne lii daal fitna la waaye daal bu ma toogoon sama biir kër gi génn ma fitna yii ma gis yàlla dana ma si musal ndax ki nga xam ne dana faral di beru di wéet fitna yi àdduna yàlla dana ko si dimbali mu siy mucc fitna yi àdduna nag bokk na si gis loo xam ne dana la yóbbee fitna moo xam da ngaa gis lu gisuwul da ngaa gis loo xam ne sa xol da sa aju moo xam mbirum àdduna la loolu lépp tamit ak beru dana la si dimbali ak faral di wéet ndax jaxasoo bu bëri ak génn gu bëri mën na lay yóbbu si nga dem ba xool loo xam ne nii pour nga mucc sa dana jafe da nga dem ba gis loo xam ne nii fitna la la andil loo xam ne nii peut-être boo wéetoon nekk sa biir kër kasaalika loolu du la dal ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا قالوا سمعنا وعصينا